xamna ni tay mom yaram bi mayu ko sax mu ñew ubbi waye nak ñu fekk ko fe mak cheikh ibrahim nika lol mom mënul nek fokk nak ñu ñew ubbi ndax niku nit ñi miné ci wéru koor surtout premier jour mu nek lo xamni lu symbolique la suñu ci accès dañuy sakku lu mu gatt gatt rek nga ñew ñu ubbi su ko defé ñu teel ba nga xamni temps bi dina wañéku nga ñew ubbi waye dal ubbi bi mënu ñak ndax tam nañ ko té min nañ ko té itam activité yu ñu am ci wéru koor yépp and ak yow tafsir bi activité bu ko ci gëna reuy amul mota tabarakallah ñu sakku ko niko lolu mom mënul ñak su ko defé tabarakallah jangat biñu ci def nak da fay delu wat ci naka lañu wara delo ci tabarakallah alquranul karim ci wéru koor ndax barena nuñ ci man delo té delu way buñu delu ci alquran ci wéru koor rek yiw la ndax alquran budul wéru koor du dara delu wat ci daf ñu war jamono bu nek ndax lepp li nga xamantene mom moy communication bu dox digënté jam bi ak boromam lepp lu ci aju rek yalla suñu borom lepp ci alquran la ko daxaj té nit ki warta am ben seconde ci aduna bo xamantene da fay déconnecté wu digëntém ak boromam à tout moment rek nit ki dafa wara nek ko xamantene da fay am connection directe ak boromam té connection directe bobu ak sa borom mëno ko jël fenn fudul ci di delu ci alquranul karim ndax alquran moy ben ballu way bi nga xamanteni fa la lepp lo xamanteni nit ki daf ko bëgg di yek ci boromam ci delu ci alquran gogu la koy amé mo xam da nga cey delu ci diko nafar ndax nafar gogu nga koy nafar mom mo lay dimbali di toyal sa xol waye mom mo lay dimbali di ubbi sa xol ba nga mëna am téwlu ci sa xol am itmi'anan alqalb ba mana yek sa borom ndax borom xam xam yep d'accord nañ ni zikkar yi ñu zikkar yep bi ci upp doole moy bi ci upp doole moy jang alquranul karim te borom xam xam yep itam depo nañ ni xolu doomu adama likoy defar moy muy delu ci zikkar taw kon fokk nit ki di delu ci zikkar pour xolam di meuna defaru waw xolam di meuna defaru waye itam fokk mu xam delu bob muy delu ci zikkar ban yoon mo ci gëna gaaw pour xolam meuna gëna gaawa defaru ñu ni ko nak yoon bi gëna gaaw moy alquranul karim kon premièrement moy alquran jarim gi mu nek ci ñun rek moy diko jang bu ñu genee tuyaaba bi nga xamanteni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangal nañu ni alquran bu len koy jang haraf bu nek dañ len ci bindal tuyaaba waye sax tuyaaba ba nekul ben waye nekul ni ben baat lañ lay bindal tuyaaba waye nak baat bu nek dañ la ci bindal tuyaaba waye nekul ni ben baat waye ben haraf la duma wax ni alif lam mim moy bat waye tamit alif moy ben xaraf bi nga xamanteni ci lañ lay bindal tuyaba lam di benen xaraf bi nga xamanteni ci lañ lay bindal tuyaba mim di benen xaraf bi nga xamanteni ci lañ lay bindal tuyaba jambi nak jamono yu bu ay bakaram wagne ko ay tuyabam yokku rek da fay jégué boromam motax so beugé comprendre li nga xamanteni nit ki suy jang alquran jégué yallaam li tax muy gëna yomb moy ci moment bi muy jang alquran ay bakaram da fay wagneku ndax téré bi daf koy ñaanal ñeegal ci boromam ay bakaram di fay waye itam ay tuyabam day yokku ndax baat bu xaraf bu mu romb rek xaraf bobu dañ ko ci bindal ay tuyaba su ko defé nak remplir go nga xamni miñ koy remplir ci bopam da fay yek ci bopam ak yokute ci digëntem ak boromam ba tax ragal yallaam da fay gëna yokku waye téwlu digëntem ak boromam da fay gëna yokku waye su lolou jalle timit mu am lu am solo mo lo xamni mom nak moñu taxa tok fi
moy alquran waruñu yam rek ci diko jang nonu donte amna ay tuyaaba yuñ ci mëna jëlé xamna tabarakallah damay ciopati tout rek waye comme nim ko waxé dañu ubil cheikh souleyman bëgg na balamay daniel teunku touti waye cheikh ousmane yawit nga ñew teunku ci touti inshallah su ko defé bu ñu noppé cheikh ibrahim indi ci lim ci indi ñu xaar cheikh bi mu ñew waye tabarakallah comme nim ko waxé manam jangat bi nga xamanteni mo ci gëna reuy nak moy jangat bi nga xamanteni mom lañ toll té taamu ko diko def ci wéru koor ndax suñu nekké ci wéru koor yalla daf ñuy dimbali ba auteur bi ñu wara am pour mëna dégg alquran dafa yokku ndax yu bare yo xamni daf ñu doon yakal yalla suñu borom daf leen di teunk ci wéru koor dama dama bokku na ci yiko yakal bi ci jëk moy bakkanam bakkan bobu suñu borom daf koy dimbali mu man ko note ci wéru koor waye bokku na ci liko yakal moy shaytani té nit ki fokk mu gëm hadith bi nga xamanteni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko wax ni wéru koor gi mom bokul ci yi nga xamanteni da ngeen ci jëf jëf jo xamanteni da ngeen koy mëna jiin shaytani ndax shaytani mom teunk nañ ko ba lottu na ci yakal dara jam kon da ngay dégg ni wéru koor daf lay yok pour nga mëna am téwlu waye daf lay yok pour nga mëna tabarakallah dégg alquran ci wéru koor bobu nak ñu tan na ci def tadbir ci alquran manam setantal téré bi waye itam jangat téré bi ci côté yi nga xamanteni yépp mom lañu indil ndax suñu koy top alquran limu ñu indil du jeex comme niko cheikh bi di waxé jamono bu yubbi genné façon jangalé yi nga xamanteni alquran daf ñukoy jangal nga xamni borom xam xam yi ci walu tafsir kenn ku ci nek dafa am côté bo xamanteni bi nga ñëwé ci walu tafsir da nga di man côté bi ci lay xotel sama gëstu ci walu alquran ni dañu taxaw ci manam walu alquran ci lugawi yam manam alquran ni muy laké batu arab alquran ni muy waxé waxinu alquran bobu daf ci am borom xam xam yo xamanteni ci fofu lañu taxaw té suñu xolé dañu gis ni bobu moy bi nga xamanteni mom mo gëna neew ci ak yaatal moy alquran waxin bi muy wax kem tanu waxinu alquran bi muy wax manam so ci joge nga gis benen itam moy alquran mengo gi muy mengo ak jamono jamono bu nek alquran sokoy jangat da fay melni tay ji la alquran wacc ci ñun manam li nga xamni ñi nga xamanteni ñom ñoo ñu jitu manam alquran dépassé wul won sen niveau waye ñi nga xamanteni ñoo toll ak jamono itam alquran dépassé wul suñu niveau waye suñu niveau man ta dépassé alquran waye wa hatta ñi ñew ba ila yawmil qiyam alquran kenn du ñew ba ñu toll ci jamono bo xamanteni dañ nan téré bi dal mënatuñ ci référé wu parce que dafa manam suñu niveau daf ko romb manam lolu delu ci walu xalaat bi ñu alquran di xalaatal mënuñu ci ag fo xamanteni dañuy daf ñuy manam mënuñu ci ag fo xamanteni dañuy upp alquran kon lolu itam bokk ci jangat yi nga xamanteni mom lañ ci jangat waye bi upp solo nak te mom moy li nga xamanteni mom mo dox digënté jamm bi deug ak boromam ci alquran moy walu législation bi ci biir alquran wa tax cheikh souleyman dinañ ko gëreum bu baax sant ko ci ni mu ñuy jangalé lool alquran liñ ci ëppal solo donte lepp am solo moy digli yi nga xamanteni suñu borom daf ko ci def té ni li defé len ko ni waye téré yi nga xamanteni daf ko ci def té ni li bayyi len yoyu nak so ci accé li ci ëpp solo mu koy def moy jangatal ñu borom xam xam yi naka lañu naccalé seeni wax ci biir alquran ba ngay gis borom xam xam yi di wuté ci seeni wax té fekk ni alquran mom masta wuté ben wax la té ci ben borom la jëgé waye nak yalla suñu borom ci jangale yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mayna borom xam xam yi ag bi ñuy ag fenn fi seen deggin ci alquran ñuy dem ba cey am wute waye bo de sallallahu alayhi wasallam waxo ni seen li nu roku wute lepp yeemandale ci xet bi ndax li tax moy jamono bu nek dina am lu yomb ci yow pour nga dem japp ka te fekk ni do xet sharia
kon su ko defé tabarakallah ci jangat cheikh souleyman yexina waye dañ doon ubbi rek tabarakallah ubbil ko waye nuyo mbokk yi ziar len waye tabarakallah cheikh ousmane yow timit nga ñew barkelu ñu tabarakallah nafar ndax li ñuy def ma sha Allah du xam xam waye nak serigne dara bo xamanteni at mu nek mi ngi tok at mu nek mi ngi tok ci suñu kanam di ñu defal jangat ci téré bi dana jaadu tabarakallah lu mel ni su amé itam ñu ñew ubbil ko waye itam tatagal ko li yépp ci ubbi ñewum la waye yaatal ñewum mom cheikh souleyman ndax tabarakallah nit ñi nga xamanteni ñoo ngi tok di xaar mom lañu bëgg dégglu limu ñuy jangatal mom lañuy tatal waye tabarakallah li ñuy def rek ñun moy ñew ubbil ko ndax dara jaal ko waye du génné ben xam xam bo xamni nit yi dañ koy jariño ndax mom limuy indi doyna sekk té ñun ñëpp suñu ñëwé wéru koor dañuy tejj suñu téré yépp fas yéne nak and ak mom ci alquranul karim dars bi muy joxit suñu ci joggé delu ci kër yi itam diko jangat ba suba ndax mom ni muñu koy jangalé diñu gis ni tabarakallah à tout moment man nañ ci nek ba delu ci wat té duñu ko mëna jéxal kon su ko défé tabarakallah ñu daniel fofu kaddu yi gërëm ñëpp sant ñëpp surtout nak ñi nga xamni ñu ngi and ak ñun ci hidayah tv hidayatul wildan tabarakallah way ci yenen kurel yi nga xamni yépp ñu ngi ci and ak ñun di ñu top ñu ndokel len ziar len waye ñaanal len koor gi nga xamanteni ñu ngi ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim ñu mang ko ba mu jeex genn ci alhamdullahi rabbil alamin te lepp lu ci yim ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko lepp lu ci tatane itam ci yiw yal nañ ko murlo waye lepp luñ ci jaamu suñu borom itam yal nako suñu borom nangu tabarakallah fukki fan yu jëk yi nga xamanteni ci lañu tollu nga xamanteni mom mo ñëk nga xamanteni awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar yalla suñu borom defal ñuko ci wër wi ñu dëgmal su ko défé cheikh ousmane bismillah tafaddal yow tamit nga am ben côté bo xamné rek bi nga ñuko jëlal su ko défé ñu wañël sëriñ de heure bi momit 15 minutes rek inshallah su ko défé ñu jox ko mu tambali inshallah 10 minutes rek bismillah